Mbokki assalamu alaykum dalen jam ci suñu ñettelu édition biñu jaglél 22e fiara ba ca Cisses. Dalé nak jam mbokk yi ñu tambali suñu édition bi nak ak stand CNCR bi nek fi ci Fiara amna ay jigen ñoo nga xamantene ñu ngi joggé ba région bu Fatick ci jamono ji ñuy wax ak yeen ñu fay exposer ay produits yu am solo soké ko ci mbay mi way itam ñu ci def transformation lu ci melni huile de sésame ñukoy jaay fofu mu di duulin ko nga xamantene dañ ko soppi ci mbay bo nga xamantene ñu ngoy def fi kon ñu dem séti nga xamantene mom moy Khady Diagne joggé village bu tuddu Ndiossom bu région bu Fatick té di exposé ci stand CNCR ndax sésame dama koy bay ma séné bay bi dafa am rendement ma jël ko diko transformer inna savo savo de sésame inna ko céréale locale inna ko inna gâteau de sésame céréale bi mo nek ni huile de sésame bi mo nek ni waaw ñoko défer ndax dañ koy bay ba paré transformer ko yobbu ko ci machine yi traiter ko bam paré ñu filtrer ko diko caster ko ci bouquet yo xamné ni kenn laalagu ko mom lañ koy def litre bi ñu koy jaayé 4000 1 litre bi mom lañ koy jaayé demi bi ñu koy jaayé 2000 amaguñ moyenne amaguñ financement ci sin moyenne bop rek ki lañu jall xam nga lool dafa metti waaw bëgg nañ nak partenaire japp lañ ci waaw ndax am nañ xam xam way amaguñ nak moyenne buñ mëna liggéey ndax moyenne moko gis ni dafa am copper ci wara and te copper dafa dess amaguñ ko deng ngeen ko itam mu denkané li nga xamantene mom moy ay doléances bu ñu sañoon nguur gi wala partenaire privé yi dolé len ci lañuy def ñu jall ci benen stand fi ci CNCR xam ngeen itam CNCR dafa ëmb kurel yu bari bokku na ci Fenagy et Pêche ñom itam ñew nañu ci Fiara gi indi ay produits yu soké ko ci li nga xamantene mom moy nap gi ñu demone séti ki nga xamantene mom moy Touti Badiane xam nga Fenagy nek na membre fondateur CNCR CNCR nak ak Asprodep ci sen dimbal ñu jaglel ñu ay stand tay nak ñun ñu ñew en tant que coopérative de distribution des produits de pêche indi ay produits halieutiques yi nak fruits de mer la ak lepp lo xamni poisson séché ak fumé mom lañu indi tay ci Fiara bi ñeug li mën na tane mais nak ñu xamni fu mëne ni ressource halieutique dafa rare lolu nak c'est dit ak contexte climatique bi nga xamni tay mo lembe jamono ji mais nak dinañu essayer satisfaire les besoins des consommateurs fexé yombal ñeug li ba ku nekk bo ñëwé man ca am dara jërëjëf dika gërëm bu baaxa baax mbokki nak ci ay fan ci ginaaw joxon nañ len ben interview bu Astou Fay nek ci ISRA muy institut de recherche agricole nga xamantene dañuy gestu lu bare bare ci ñu def ba yessal suñu mbey ba mu mengo ak jamono way itam ba ñu mëna am ay produits yo nga xamantene dañuy compétitif ci suñu marché gi way itam ci marché international ñu xamal ñu ni ISRA ci ay gestu am gis na ni blé bi nga xamantene mo waral ciowli tay ji ndax nak guerre ba ca Ukraine ak Russie firnde na ni blé bi amna solo bu baaxa baax ndax dafa bok suñu dundu bok itam ci li nga xamantene mom lañuy dundalé ay mala yu bari te ñikay yar kon ñu dem ci stand bobu nga xamantene ci ministère de l'agriculture la bok te ISRA am fa seni base fi ci Fiara bi ISRA ci résultat yi mu def ci walu gëstu bi génné na 8 variétés blé yo xamantene ñenti trendre la ñenti quatre variété blé dur la blé d'entre bi nak mom moy lañuy défaré mburu mi nga xamné sénégalais ñom ñu bari mom lañuy ndéké
Donc benen bi mom lañuy défaré pâte alimentaire bi c'est bien possible comme on a dit que blé bi ñukoy bay Sénégal fimné ni nak gëstu nañ ci ba am ci résultat probant yo xamné 8 variétés homologuées yo xamanteni fimné ñu ngi ci phase production de semence pour que mën ko vulgariser fi les produits horticoles yi ñofi nek ak les plants fruitiers donc ces fruits ont été produits ci ferme bu Isra bu nek Sangalkam. Donc, on fait produire des variétés papayes, des agrumes comme orange, mandarine, citron. On a amélioré le cycle de production. Ce qu'on fait, c'est qu'on fait la production de plants. Du coup, on veut créer des vergers, genre humain. Merci Madame Faye, je vous remercie beaucoup. Nous sommes avec le ministère de l'Agriculture. Aujourd'hui, vous savez que je suis Malick Badji, qui est conseiller ministre de l'Agriculture. Et beaucoup de gens ont été le programme du PAKAO, qui est notre invité. Fi ci 22e fiara bokku na ci nak stand bi ngeen gis ay jigenu CNCR ñew nak daldi dajé ñi nga xamantene ñom ñofi représenter ministère de l'agriculture rawatina ñi jité programme bi di PAKAO di programme bo nga xamantene da fay bolé ay coopérative di fexé ba di lënd di sukkali di lënd di gungé ba ñu mëna am seeni place ci ñi nga xamantene mom moy marché national ak marché international jaay bi itam di lënd di yomb kon dañ lënd di bay ak ki nga xamantene mom moy Malick ngir mu gën ñu expliquer li nga xamantene mom moy seen liguey ak naka lañu mëna gungé li nga xamantene mom moy organisation paysanne ministère agriculture moma yebal tay ma ñëw représenter ko fi ci fiara bi ci lepp lu jëm ci société coopérative yo xamantene acte uniforme de l'OADA bu 2016 moko tank obligé véritablement ñepp ñuy yëngu ci bép domaine économique suñu rew ñu mën ci japp ba mengo ci cadre bobu dal donc avantage bi ci société coopérative yoyu moy dañuy jappalé dal ñepp ñuy yëngu ci bay ak kom ñi mëna am doolé surtout ci doolé jaay moy compétitivité parce que tay ku bay wala nga transformer té mëno jaay finalement santé financière bi dal du mëna ñëw au rendez-vous lool lañuy wax walu compétitivité ñi am ben programme bu tuddu PAKAO mo ñu fi yebal tamit pour ñi woné nit ñi en tout cas PAKAO si lu mu nekk di jappalé nit ñi si programme bob bo xamantene aide à la compétitivité si Afrique bi de l'Ouest nuñ koy défé dañuy créer ay marché interconnecté parce que tay ku nan jaay il faut nga am client pour nga am client tamit il faut nga am bërepp bu ng koy jaayé donc bërepp yo xamantene tay producteur yi nappkat yi sammkat yi baykat yi ak ñuy transformer produit yoy yépp dañ leen di créer ay marché yo xamantene dina am tay Sénégal dina am Abidjan dina am Mali dina am Guinée yo xamantene yépp producteur ñu bok ci programme société coopérative dinañ la fa yobbu nga mëna jaay sa njaay directement ak client bi benen walu bi moy dañuy wañi intermédiaire yi parce que gis nañ tamit intermédiaire yi ño gëna reey baykat yi ak producteur yi mais noy def ba bokku ci noy def ba am société coopérative nga bu fekente ne da nga doon ben organisation paysanne voilà société coopérative même particulier sax mën nga ko créer waro xaar sa ba nga doon organisation paysanne waro xaar ba nga doon GIE pour nga soga ñew di créer sa société coopérative walu création société bi nak document yi bo démé DRDR direction régionale du développement rural bu chaque région bo démé fofu dinañ la jox document yi dañ ko pré remplir ba paré remplir kessé joindre document yuñ lay laaj ay walu photocopie carte d'identité bu fekkenté né dang ci yok ay GIE wala yeneen structure yo xamantene taxaw nañ ba paré dinañ len laaj sen récépissé nga ñew bolé ko ci dossier bi nga déposer nga daal di don société coopérative jërëjëf Malick Badji mo nekkon suñu gannu kër gi tay ji
Nous dellu aussi ci programme festival alimentaire xam ngeen nak tuddi nañ ko depuis le 1er juin moy 5e édition bi daanon nañ amal ay panel bokk na ci panel bo nga xamantene dañ ci invité ndaw CNCR ngir ñu waxtane li nga xamantene mom moy agroécologie ganaw ba ñu défé ay projection de film ci fan bobu le nak jeune waxtane nañu li nga xamantene japp nañ ni suñ ko défé ci walu agroécologie dana dolel sen mbey way itam dina fexé ba yi nga xamantene mom moy engrais chimique ñu dal di ko remplacer ndank ndaw yi bok ci CNCR waxtane itam ci walu programme bi dox sen digënté ak Agri Jeune parce que ñoo xol fi ñun collège bi rek li ñu liggéey ci all bi nek di ci def di former ak yoyu donc yeen so leen approché sen formation dafa wara gëna gaaw parce que lepp sox am ngeen ko mais lenn le jeune yi amul moy sen pratique de formation yi dañuy former jeune ba paré bay la nga dem togaat lu yag do am financement do am ben suivi logo jeune bi day faté parce que ñun suñu bop ñu ngi former jeune ñu ngi accompagner jeune mais yena yor financement yi il faut ngeen accompagner ñu accessible ci yeen parce que so ñaré indi ben procédure bu gudd rek day nek empêchement ci jeune bi waaw wassalam lola doon lima len doon merci ñu wara souralé né war nañu def sensibilisation bu gëna yaatu war nañu gëna jangal nit ñi bien vrai que ñu ngi utiliser lu maami doon utiliser semence yi nga xamantene moy semence paysanne sax amna yu changer mais tay amna lu ñu daan utiliser buñ ko continuer won li nga xamne mom lañ soxla dinañ ko am benen bi moy li nga xamne moy fumé yi ci kër yi moy ñu koy utiliser ci tool yi mais amna ño xamne ba tay dess na ci ñu koy utiliser té lool nak kan la war en tant que ñun organisation paysanne nañ ko ñëkke ci suñu biir su nekké né nit ki amna xam xam yi nga xamné bokku na ci walu wo mom mo wara nekk ki nga xamantene mo wara sensibiliser ñeneen ñi mu dendal pour ñu mëna jëfëndiko loolu ci niñ ko wara jëfëndiko ñun dañ doon gis bu nawet joté par exemple bu nit ñi béyé ba denc légui ak éleveur yi dañu ñëw nekk ci tool yi suñu nekké ci tool yi ñaar doon la leen yobbu moy wuti ñax benen bi moy le marché manam pour dem jaay sen soow légui loolu yëpp dañ ko bayyi légi agriculteur yi buñu bayé dañuy jël li fa nek ba tonni souf ba fa nek kon sen tool yi il faut ñu yok ci engrais té bu jëk tos bi rek lañ doon def té dañ doon am ay rendement yu baax té dañ doon am wërgu yaram mi moy covid daf ñu won lu bari suñu président bu démé né ñun il faut ñu indil ñu engrais ak blé xana covid bi jaar fi barki demb covid bi won nañ ñu ku nek tay da nga wara sa dëkk bi nga nek da nga wara def lo xamantene ci ngay dund parce que bo denkané sa biir ëlëk yow xamoo ci lo nek ka ñuy def ñu tej par transformation parce que tay on a parlé de autosuffisance alimentaire les qui culinaire gis nañu ko fami def ko mais li ñu def lepp ñoko bay ñoko transformer ñoko tok produits locaux la kon tay thème bi li ñuy dimbali moy ñu nek di bay di sam di transformer pour meuna dundal suñu rew jerejeuf mu donone sen ñetteli édition journal de la fiara fi nak ñu ngi fi nga xamantene mom ñom ñoo exposer lu bari lu jëm ci walu élevage du ñak nak ci suñu édition yi di ñew ñu nek suñuy gan ngir waxtane lepp lo nga xamantene indi nañ ko fi ci walu élevage mudi nak ay espèces yu rare yo xamni mu ngi fi liñ koy gis bari wul dañu ci delu ci suñu spécial édition bo nga xamantene dañ koy yaatal ci walu élevage kon di len gëreum di len di sante dig dajé ci ay fan yu neew jeurgen jeuf.